suqi mbaa nga bëgg a butti ngeen baal ma nga door a jëm ca loola waaye feek seddagul xanaa da nga koo gaañ rek donte put gi dagg nga ko ñaari sidit yi dagg nga ko mais deewagul nga sànni ko ca ndox mu tàng ma dañ naan laa ndox mu tàng maa ko rey waaye du rendi gii nga ko rendi su boobaa médd la kon bàyyi ko bi nga ko rendee ci sariya bàyyi ko bam sedd boo koy def ci ndox mu tàng nga door ko def ci ndox mu tàng boo koy teg ci kaw taal nga door koo teg ci taal nii la ñuy lewatalee ganaar bu la lii yombul ndax ginaar put gi ratax na ñaari caas yooyu sew na su boobaa li gën man léeg-léeg bu ca daara ja amee soxla noonu lay jàpp ni moo gën noonu lay def tamay bu ma téyee ci bopp bi dinaa fexe ba put gi dinaa ko dagg ñaari caas yi ko séq dinaa ko dagg ba mu leer ma su ma leerul ndax wax naa la sew gum sew mën nga ko bañ a gis damay jekkali rek li ñuy wax kuttu bopp bi tege ne yaram wi tege ne façon rendi boobu sariya nee na gënaluma rendin wu ñaaw la waaye rendi la rendin wu ñaaw woowu tey rendi meddul waaye boo ko gaañee te li war a dagg daggul bam faatu loolu daa medd man ma préféré bu ñaaw bi ndem moo gën a wóor te meddul moom lay jël léeg-léeg ci bi nga xam ni léeg-léeg nga ni mat na fekk matul léeg-léeg nga jàpp nga dagg na fekk daggul bu dee ganaar la mën ngaa kuttu bopp bi ci benn dagg ma waxaat ko boo tegee paaka bi bu ko teggi te li war a dagg daggul nga door koo bàyyi boo tegee paaka bi mu tàmbalee nàcc nga teggi paaka bi te li war a dagg lépp daggul mën nga koo sànni loolu daa médd même boo fa delluwaatee paaka bi loolu daa médd da nga koy sànni kon da nga koy kuttu bu fekkee ni moo la gën a yomb moo la gën a jàppandi man de moo ma gën a yomb boo tegee paaka bi ci put gi bala ngaa teggi moom teqaleel bopp bi ak baat bi su boobaa dañ la wóor ni li war a dagg na loola mooy rendi ci sariya anam wiñ koy defee ganaar du ñàkk insha allahu taala bu yaatu amee dañ leen ko wan ci image yi ngeen gis niñ koy tëralee moom ganaar yi niñ koy lewatalee niñ koy noppalee waaye ni ngay noppaloo ndax yu ci bare booy xool li ci penc mi da ngay gis ni rafetul waaye daganul waaye itam yiwul Seydina Ali Oustaz sànq yaa ngi koy wax sa biir question bi biir waxtaan bi ci wàllum rendi googu des fois nga dugg ci marché bi yaa ngi ko doon wax sànq gis ñoo xam te ne ni nga koy reyee ginaar mu ñaaw lool nga gis ku téye paakaam nii rek sànni kuti rek sànni wala nga des fois nga gis ko jàpp bopp bi rek ñaar rek sànni Oustaz ndax loolu dagan na loolu daganul Seydina Ali rendi gii ñu la wax fii ngay jaar ak lépp lu ñuy rendi ak lekkam door a dagan waaye boo ko gaañee rek bam dee loolu daa médd aaya ba dani a'uuzu billahi min ashaytaani rajim xurrimat alaykumul maytatu médd da xaram wa damu mu teg ca deret yoo xam ne bi ñuy génn boroom mi ngi dund te ginaar googu nga xam ni dañ koo gaañ deret ji naan cas noonu deret jooju bi muy génn ginaar gi deewagul xam nga xar mi ngi teef baat bi deret jooju di sànneeku bi muy génn xar mi deewagul wax naa ko bis ci jotaay am ko ni xar mi nga dagg put bi kay dee na man ko pourtant boo xaaroon tuuti bi nga ko seen muy weqatu waaw wax kay dina weqatu ma ne ko bu dee woon nag bu weqatu foofu da nga koo gaañ rek ngir ak deewam jaare foofu waaye du dangaa teggi paaka bi rek mu dee su boobaa kon deret ji génn noonu moom la ñuy wax deret ju buus fu mu la laal sobe la danga ko war a raxas dóori julli deret jooju danga koy bàyyi ba mu sotteeku ba jeex nga raxas fi mu taq yépp ay ci la ca des loolu du médd sobe yitam taqatu ca waaye bu dee deret jooju mi ngi génn sobe la rendee nga ko ni ñuy rendee ci sariya deret ji génn gul ba jeex nga jël ginaar gi sànni ko ci ndox mu tàng ñaara ngi foofu ndox mu tàng mee ko rey te kon médd la wala amaana paaka bee ko rey waaye sobe soosu doon génn jaxasoo nag ndox mu tàng mi léegi ndox mu tàng mi sobe la te sobe boo ci toggee ndawal googu sobe la d'accord nga dugal ko ci ndox mu tàng moom nga xam ni sobe la sobe si daal di tas ci biir yaramu ganaar gi
nga jël ganaar gi di lekk wax dëgg yaa ngi lekk lu dagan lu la lekk ndax yaa ngi lekk sobe Seydina Ali. jërëjëf Oustaz leeral bi am na solo amaa bu ko defee rek incha allahu taala mu def ñu ñaari question incha allah Oustaz troisième question bi ci des mooy ki nekk ci waañ bi di togg ginaar wala ki nga xam ne dafa jënd ginaaram ba kaa jëfandikoo Oustaz nan la ko war a toggee ba jëfandikoo ko ci wàllu sariya. loolu laa la junjal léegi. Seydina Ali boo nammee ganaar. demal nga jënd buy tudd nga lewatalal ko sa bopp. gaañ ko ba sariya ni waaw ñii baax na bàyyi ko mu lappi ba sedd temps boobu nag la ko borom poulailler yi dul may bu seddee nga raxas deret jooju ba mu set bu la neexee joxal soxna yi ñoog ginaar gi mën a jaar ak moom ganaar gi moom sobe si deñ na te itam meddul su boobaa booy saafal booy lakkal booy baxalal booy supal waaye moom sobe desu ci te moom it du medd waaye boo demee nii jaay leen ma ganaar dem naa gis ci ñoom taxaw ni ñaari ganaar laa bëgg waa ji daa téye nii bopp ginaar gi mu ngi cax tànk yi di upp laaf yi mu ni teef baat bi ganaar gi daanu ci bëri ko bi nga xam ne ndox mu tàng moo ci nekk teg sama bët donc sëñ bi mbaa joxoo ma yooyu no yeneen amu fi di man ko déedéet bu dee yi nga am jox ma ci yi dund ma yóbbu mënu bu la neexee rayoo ko fii man ko déedéet mu jox ma mu yóbbul sama bopp lewatalal ko sama bopp ndax loola moom ku koy lekk ku ne wax naa la ko léegi mën ngaa lekk yàpp baat alxuraan dañu woon xurimat aleykumul maytatu nit daa xarama lekk wa damu deret yoo xam ne bi muy génn borom mi ngi dund sobe la kenn du ko lekk kenn du ko naan wa laxmul xinziir yàpp mbaam xuux maanaam aaya bi doon araamal mbaam xuux moo araamal suñu ginaar yi nga xam ni nii lañ faatoo nii lañ ko toggee nii lañ koy lekkee Seydina Ali. Oustaz jërëjëf waaye Oustaz am naa benn question rek bala ngaa jàll foofu Hadj Malick Mbaye mi dem seeti ji Moustapha jiite mu taajal ko ginaar mu lekk te xamul ginaar gi nuñ ko reyee wala nuñ ko toggee amaana bañ koy togg Medina wala bañ koy rey Medina Oustaz ndax Hadj Malick moom lekk ginaar boobu ndax daan dina ci am jël ci wàllu sañ. kay léeg-léeg daan fekk la ca Seydina Ali boo ñëwee ci kër Moustapha jiite war nga xam Moustapha jiite xam gu toll ne Moustapha jiite mi lu muy dugal ci waañam bi loolu lu ko sariya may lay doon nga am xel mu dal moomu wóoloo noonu Moustapha su boobaa loolu Moustapha taaj jarul nga naan ko nuñ ko reyee waaye boo amul kóol ci googu ci Moustapha xam nga ne Moustapha moom lu bari ci wàllu diineem du ci consulter diine lu bari ci wàllu doxinam du ci consulter diine kooku moom di la taaj ginaar ci jamono yii nga di ko lekk ëpp naa def consulter sa diine ci lii ñu ma taaj fii ñu ma ko taajee ak kii ma ko taaj ndax mi ngi sàmmoonteeg diineem ci ay doxin loolu daal mooy li gën a wóor Seydina Ali. jërëjëf Oustaz leeral bi am na solo yal na yàlla dafa ñu dégg topp beneen bi des mooy quatrième question Oustaz mooy Oustaz li mu doon wax léegi ci lekkum ginaar Oustaz nan la ñuy jëfandikoo ginaar bi la taajal ci bool ne la Oustaz bisimilah xewlu. waaw moom laa la wax léegi. bu fekkee ni anam wañ koy rayee nañ ko ni. anam wañ koy setalee ci sobe. awale nañ ko fa ba mu set ci sobe su boobaa nee naa la bu la neexee baxalal bu la neexee saafal. noo ko def rek. fekk na dagan naa lekk. dagan naa jëfandikoo. waaye na la wóor ni du medd lañ la taaj. na la wóor ni du sobe lañ la taaj. noonu lañ koy jëfandikoo. kon daal moom buñ la ko taajee daal fu la neex jaar bu la leen ni moom ray gi wér na togg gi wér na moom daal fu la neex jaaree bu la neexee def ko ñaari pàcc bu la def ko benn pàcc. ok jërëjëf Oustaz leeral bi am na solo. bu ko defee rek xam naa loolu moo nekkoon question yi. seen premier numéro kaay laaj. bu ko defee incha allah Oustaz di jaajëfal mbokk téléspectateur Universel Vision yëpp. bu ko defee rek ni ma ko waxee woon léegi ba ñu commencé Oustaz ku ci am question boo bëgg a posé Oustaz Malick Mbaye da nga koy jaarale suñu commentaire wala nga jaarale suñu numéro service commercial muy 77 761 34 59 muy numéro service commercial bi incha allahu taala
boo si envoyé sa question oustaz dina ci jot incha allahu taala wala keneen ki si bëgg a def question boo xam te ni tamit incha allahu moo gën a jàppandi mën nga def vidéo te bopp oustaz def vidéo wax li nga bëgg a wax li nga bëgg a posé oustaz nga jaay ci numéro boobu ma joxe incha allah xam naa numéro dina daw ci suuf écran bi bu ko defee incha allah oustaz dina si jot tontu sa question boobu incha allahu taala xam naa ni ñu yemale fi émission bi loolu moo nekkoon tey seen émission kaay laaj muy suñ premier numéro oustaz bu ko defee ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokku téléspectateur Universel Vision yi. barakallahu Seydina Alioune jaajëfal la jaajëfal si téléspectateur ñëpp di ñaan yàlla mu doole yëkkati kër gi doole yaatal liggéey bi. incha allah doole barkeel métier mi yéene yiñ ci am te mooy di wettalanteeg jaami yàlla yi. ci di bàyyi xel seen wàllu diine ndax addina bi Seydina Alioune loo fi def lu dul bàyyi xel si diine rek. loolu di nga ko mës a réccu ni su ma yëgoon loola ba ma ca tolloo. ba bàyyi ca xel sama diine. loo fi tabax loo fi am. loo fi moom lu mën a doon te bàyyi woo ci xel sa diine loolu di nga ko mës a réccu ni bu ma yëgoon du ma ko am. su ma ko yëgoon du ma ko tabax. su ma ko xamee woon nii du ma ko ut. kon loo fi mën a am ci àddina am ko mais ba nga koy wut. bàyyil xel sa diine ci lii buñ koy ut ci diine. naka la ko diine utloo. boo ko amee am sa diine. loola baax na loo ci am doyu mais loo xam ne pour nga am ko da ngay sànni sa diine ba noppi. wala loo ca am lu tuuti tuuti dina la lëjal ci sa biir bàmmeel yàlla na ci yàlla musal. ngeen baal ñu baal nañu leen yàlla ñu ko yàlla boole. salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf oustaz émission baa ngoogu kon nag bu ko defee incha allahu taala ngeen topp ñu rek yéen bokk téléspectateurs yi comme ni ñu ko defee chaque numéro incha allah bi moo nekkoon seen premier numéro bu ko defee rek di jaajëfal ñëpp rek di woo partenaires yi ñëw jàpp ci émission bi oustaz jaajëf.